jataay bii ñu woote ko li tax ma jëlee sama bopp kaddu sëñ Touba mi may sant billahi wallahi wa taala xam na ne maa ngi koy sant parce que Cheikh Ahmadou Bamba sëñ Touba xam na ne maa ngi koy sant te man mii yëg naa ne sëñ bi xam na ne maa ngi koy sant parce que Cheikh Ahmadou sëñ Touba yëg na ne maa ngi koy sant ni waaye man xam naa man mii gàll na maa ngi sant sëñ Touba sëñ bi yëg na ne nongol na ma li maa ngi koy sant xam naa ko man maa ngi koy sant waaye xam na ko moom xam na ne sant naa ko ndax lu bari daje na ci lu bari daje na ci sama alliwa gàtt na awma solo sëñ Lamine Diop wax na ko léegi amul luñ mas a xëjool sëñ Touba man dem ci te jotugu ci amut ba ma doonee gànn ba léegi luñ mas a xëjool sëñ Touba rek bu ma demee jot naa ci te waajewuma ko ay pexe waajewuma ko ay xalaat bàyyee sama bopp sëñ bi rek ci sama bopp la gëmee ni sëñ Touba ay sëñ Touba ku dul moom man mënumaa def nii ci suufee ak ruq yu xat ak coono ak tar-tar la ma sëñ Touba génnee man ci ñàkk solo jërëjëf sëñ Ba boo nee baax na rek baax na jërëjëf. sëñ Bassirou moom sëñ Cheikh Thioro nee na ñu nangu ñaan. saa su la ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer